موم جهاد كات لا واي دا فا ليرال نيمي جهاد اني اجاهد في العلوم وبالتقى دا فخ با گم يالا ما دوجال كو سي خول جوليت ني دا فخ با سيني جيكو ما نامات كو دافا كو بوم دبو جيكو الاسلام نينا سما جهاد فوفلا كو جيمي ناخ بوبا خامنا ني نون يي يور نانيو غانا يو خامني كولين سي فك سي ني ني واخ ميز دا نيسبي ньоكو سي اپلي ньоلا كو سي اپلي بولن سي فك دو سوتي mu fekk len ci fi nga xamne mom fi la len mané te moy jëk len ci xol yi défar xol yi namatat ko tagat len ba nga xamne li tubab bi bëgg te moy soppi xel yi ak jikko yi duñ ko man ci ñi mi défar waaw kon ginaaw bi nga xamé né gis nañu Serigne Touba ni mu mel ni nga xamé né ni la ubbiko ci ngir yépp ni nga xamé né ni la ubbiko ci tariixa yépp ba ci sax li gën tariixa la xam ngeen ni wafdu bi dana ci ñew ci kanam mu ñu jigeewon arabie souri ba ñewé te diko wax wote ba fa nek waxu leen ne ñoo ci xaan la nek de def neen dañu nek ci deug gu rafle ñom deug lañ nek waye day deug gu rafle rek muy astawra al wahabi yoy yep yu leer la yo xamne da fay wone rek Serigne Touba ne kon mom nitu aduna bepp la beut na ay ngir beutna ay tariixa beutna ay xet ak frontiere kon nak message am aduna bepp ko wara meuna jarri lo rek ci wara top waw way lan mo juddo ci bimu meleni lan mo ci juddo lan la loru andi lan la jur limu jur moy li nga xamna ñu bare bare tawon na len yalla dako ci defal ndam te moy meuna dajale doomi soxna yi ak ceddo yi ak ñu doon tuddi ay ñeño ki jeewal ak rabba ak ki ñom ñep ñu soppante beugante ba leg leg kenn ci ñom ci ko xamne dara japp ne mu fete kaw kenen ki sax nu mu man ko bolé ci walu bu ñëme ci walu xéxal dañu tek ko xamne am ñeño la ñu bolé ko xamne mo koy jox ndigal diko jox ki te koko du ñeñu mom lolou yakar na ne da fay wané bu baaxa baax ne limu doon def mom ndax kum kam lay bolé do ci xol lu mu doon kum ma sa bolé ni rek xolo ci askan wa famu bok la ngay xol rek moy señ bi jikko jaak jup jaak bëgg gam bëgg señ Touba ak deug ndigalam waye leneen li ci juddo itam moy melokan wi may nako mu meuna jëflante ci aduna bëpp julit ñepp fuñu meuna nek lolu bakuma joxe ci ay exemple mom moy lay tejje danaka waxtan ndax waxtu bi mi ngi bëgg soti lim ko jural moy ni mako waxe moy jëflante nak aduna bëpp julit yëpp fuñu meuna nek biir Sénégal ak biit Sénégal yaakar na ne yen ñu bare bare ci yen lire ngeen li ñu tudde diwanu ahlu mauritania muy diwan bu reuy bu mag bo xamne soara mauritania ñoko def ci Serigne Touba ay témoignage yu am solo ñiko mësse gis ñi ngi leen di sakku ci ñom ñu delu ci bibliothèque ba nañ fa fekk diwan yo bobu may wax waye du rek digeunte mak wa mauritanie waye kilifa yi newon fi sax ci bir rew mi bo len fekk ci amna sen diwan bo xamne diwanu shoara yi nga xamne ci senegal lañ nek ñom ñep kenn ku ne di séré Serigne Touba lañ ko séré waye li ci ëpp solo kay yi lay wone mom kay universalité bi ñi wax ni mom la bu wër moy amna ñeneen ño xamne nak dekk ñu ci gox yi mo wax te séeral nañ ko bi ci ëpp solo mooy waa Madina waa Madina dañu fay yónni ab délégation damay jukki rek xam naa ñetti bayit wala juróom ci li nga xam ne moom la ñu wax ñoom ci Serigne Touba maa ngi yeeg nit ni mi boobu mu lepp ñen ci ñun ñu seen xadim ak ñeneen nit yor nañ ko
muy ñetti lettre yu and ak ay beyt ñu def ci turu ñiko bind ñep wa madina dama dafa melni kenn desul ñep ngi ci document bi ngi num ana luñ ko wax dañ ne ko shaykhul haqiqati wat tariqati wal huda hadi al wara lil haqqi wal iman يا خادم المختار من أسراره جلت عن التعداد والتبيان حلت مكارمكم بتربة طيبة فتطيبت بعطائك الهتان نانكو يا سيرن دك دك يا كي جيني نيت ني جامي نتي دك اك نغم yaay khadimul mukhtar yaay ki nga xamne mbodji li yalla def ci yow ken mënu ko lim teranga yi ngay teral sa mbokk julit nam ñew na ba fi ci madinatul munawwara te lettre bi may wax nonu wax nañ ca lim nañ jot nañu tuddu yenn yi nga xamne sax jot na len ko yone muy document bi mi ngi nun jotay mo mayewul ginaaw bi nga xamé ne itam bayiko na fi wuy ji suñu borom mom serigne touba ñu def ko benn defal ko benn marché bu am solo bo xamne bay li ci jëk rek lay andi dañu wax ne ginaaw bañ ko bolé nak ak lettre bu gudd bo xamne dañ ko yone cheikh mohammed mustafa ak way way bay li lay wax cheikh waya mom li lañ ci wax mune matat tuqa wal ilm wal irfan واسود من بعد الضياء السودان مات التقى والعلم والعرفان واسود من بعد الضياء السودان لما قضى شيخ المشايخ نحبه ومضى لما يختاره الديان نانا دا ملني تاي ragal yalla mo fi joge dafa melni xam xam mo fi joge dafa melni xam yalla mo fi joge dafa melni leer gi don joll ci saw ba leral gox ba mo fay ne kamaj tay luko waral mu ne dafa am fi nga xamne moy serigne ci mo fi joge kon lolu doyna ci li nga xamne mo joge ci wa madina waye amna kuñuy wax yusuf an-nabhani def khasside gu am solo waye ñu andi ci benn beuy bo xamne moko wax mom itam ci serigne touba neena man fatahu ahmadul mukhtar min mudhar wa fatahu khadimul mukhtar maghbun man fatahu ahmadul mukhtar min mudhar wa fatahu khadimul mukhtar maghbun da mom mi ngi dekon liban waye amna benen document nak bo xamne ma ngi ñaan geustu kat yeb ñu am ko ndax da fay document bo xamne ci liñu bind ci serigne touba ci liñu xamagul amul benen document bu ko jekk ndax biñ koy bind bobu señ bangi ci geejgi jëlul segul senegal lako abdullah al madani bin ci ñew bu mu ñewon bi muy document bo xamne am gi solo jeegina dayo ba mu deme am ben sharif bu ñuy wax ahmad ibn abi bakr at-tibr mu am xere bu ñuy wax maghaliqun niran ak masalikul jinan mu yem ko lol mom serif bobu mo joxe khalif ngir ñu mol téré yoyu tassaré ko abdullah ibn ci egypte lolu may wax ni té ma ngi déggulu bari na ay bokk yo xamné tay ñu ngi fi ci réew mi di ay borom xam xam yu siw té mësu ñu yor téré mo téré yoyu may wax té 1922 mo ron nañ téré yoyu ci egypte document bang ni sama kanam kon lolu da fay woné rek ñu doon wax né universalité cheikh amadou bamba ndax ñepp xamoon nañ jëriñam bañu soxla limi joxe nak xam nañ ne jeriñu ñepp na
kon dafa melni serigne touba ku bëgg nit ku am tolérance ku yaatu dënd serigne touba moy roy fay bi ku bëgg nit gis nit go xamné ëmbal na aw yiw mbokk ji lu dem yépp koko moy serigne touba ëmbal ko sax doom adama yépp ndax irham jami'a al-waraj اجعل رجوعي الى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا كن جابنا نه بس بو نيو داجي في تي بوك ييب داجي ني وني وات دوخينو سيرن توبا تي يات دن اك بغ مبوك جولي تام تا مبوك جولي ييب داجي كين كو نك جوغي فو نك نييو غير دوندالل كو بيسام بي وقتان و غنا ياي وقتان وقتان و ملني japp mo ne amna waye nak nu jël ci ay leçon bu baakha baax ba jafé jafé yi nga xamné mom la serigne serigne doon jundju né xoddi ku ci ba nga lekkelegul nu bayiko xel ndax aduna bu nek amna yu lay menacer ay yaq yaq yu nek sa kanam yu mëna gëna taggal jurit ñi gën leena mëna tassaré té loolu du doon jëriñu l'islam ben yoon kon nak yakar na ni itam aduna bi ñu wax te muy aduna mondialisation julit ñi amuñu bokku na ci ñinga xamne war nañ ko mëna duggé ci jéew bobu ku melni serigne touba mi nit ñu ñuul ñi ak africain yi itam japp na ne bokku na ci ñu wara mëna duggé ci jéew bobu moy serigne touba te mënu ci duggé lu fi ne no serigne touba mom ko na deug ne mëno ko jël kon yaakar na ne ku gis xew xew yi xew ci aduna bi fi ne ci guerre yi kenn ak ngannaay yu xarala yi tassaro ba kenn ku nekk di tiit kenn teulut te nelaw fuñu yaakar ne ma nga fa ñu jog ngannaay ngir wut ngannaay wuti fa ngir bëgg mu joge fa ba mu mujj ci yeneen loxo rek ngir aduna am ngir wala bok ñako yor am jamm bok xamna sax du tax aduna am jamm dama yaakar ne fofu serigne touba moy model li tax mané moy model moy ñaari beuy yi nga xamne mom lay tejé serigne touba dafa wax né té do ma dama yépp ñi dañ ñu ku len ku yaq seen der wala nga ngañi len rek bo mo luñ def la non xol rek serigne touba mom ku yaq deram wala mu ngañiko